Bienvenue dans la villa Saraba. sama clip vidéo lañ xamante ma gis ko ak teint noir bi xam nga kanam bu ndaw bi affaire yooyu noonu mu lu ki sama bët après la suite c'était quoi. ànd na lu yàgg mu ñëw di ma seet si sama kër ndekete kër gi mu ñëw kër bàjjanam la. bi ñuy organiser benn fête foofu kër Ameth Thiour magam bi ñëw indaale ko ñu koy indaale nag ñu gisante man ak moom ma xool ko rek ni ko soxna si na nga def mu aju ma man ko tey ngaa wax ak man ndax man maay doon sa borom kër de ci fo mu ne ma kii xamul boppam daal dem. Moi, je pense que dès que tu m'as vu, en fait, t'es tombé KO. Mais t'as fait semblant, en fait. C'est pas vrai. 2 ans après, tu m'as confessé que quand tu m'as vu rentrer dans l'arène en plus, que tu t'es dit waouh. Non, je t'ai trouvé charmant, séduisant. T'étais tout grand là, avec tes longues jambes. Et t'avais un grand sourire ravageur, mais c'est pas là où j'ai eu mon coup de foudre. Hein. C'est une personne qui est dans le showbiz. ngeen ànd 28 ans ñaar fukki at ak juróom-ñett du benn fan. kii dootul sama jabar sama xarit. en fait boobu moom vraiment nekkul woon ko xamante ne nii nëbboon naa ko parce que boobu man tamit man may woon ci leneen. xam nga ni c'était même pas intéressé. loolu wóoruma de. yow mii message faale wuñ la ñu woote faale nga may koj ci 2 voix yi. lañ bëggante ci 2 voix yi xam nga ma def discours booy banlieue bi xam nga doxaan bu kii. affaire bi intéressé wu ma woon mais bi ma duggee affaire bi xaw a changé daal. ma xaw la barde xaw la nopp. ma ni mag ji sa rakk ji daal daf maa saf trop te dama bëgg takk soxna non boo ko bëggee de ma may la ko ndax suñu kër amul dugg a génn donc boo ma koy may ma koy takk. léeg-léeg ma laaj leen ni leen ndax dafa am feneen jabar ñu ne ma non pour ñun dañu naan doo sëy ak Samy daal parce que ndax lan Samy happy gi mu happy. Le processus du mariage a été long. Très, très, très long. Je suis allé à Conakry. Pour moi, c'est 2 ou 3 familles, comme ici. Moi, je me suis retrouvé avec 32 familles. Et je faisais des distances de 400-500 kilomètres. Une dinguerie. li ma leen di wax ni leen dañuy wax ki star la mais maa ko njëkk a nekk star. waaw man dama ko judduwaale woon mais nag dama dugg ci moom mu jël samay laaf. yaa ma doxaan fekk ma ba sama biir kër traumatisé ma yónni say waajur fas sey bi mu jeex. dama ko bëgg moo tax. lu ma tere ma bàyyi ko. ma wonaasu loolu ñëw ba ci buntu kër papam sama kër goro ma summi sama mbubb. lu ma mën a am au futur. te mënoo roy kii mbaa nga uufu ci ginnaaw kii mbaa nga topp ci moom du ma la jël daf ma teral. ma koy tàgg ak di ko way moom miin na ci man loolu parce que fi ma toll moo tax ndax day xale ñu jox ma ko mu muñal ma déggal ma. fleur de mon cœur racine de ma vie Mati Bombelita chérie je t'aime beaucoup. Lequel de ces 4 couples rentrera avec la somme de 10 millions de francs CFA? Vous le découvrirez en suivant Manak Mom, votre nouveau show sur Wido, la 2S TV et votre plateforme Aramis Play.